mingle di nuyu may dañ do ko ci param bi ci param ba xali di do may dañ yaake yaake be yaake be waaw seen maam ba nee na yëg na ziar di ngeen ko defal mi ngi leen di dellu nuyo di leen dello ziar nee na ñi ngi ñaan yàlla niñ ko ñaane woon daaw nee na yàlla mu baax ni nañu ñaane woon yàlla mu baax mi daaw mu nangul ñu ko dañ ko waxoon ni ko yàlla nañ ñu may ñu fekke diwul kon ñi ngi koy wax ni ko yàlla nañ ñu mayaat ñu fekke waat diwul nee na yeñ ca boole woon ca ñaan yi yépp nag lu ci ne yàlla nangu na ko te mooy wér ak wérle ak xéewal nee na ñi ngi koy ñaan mu mayaat ñu ñu fekkewaat ay déwén yu bari nee na ñuy sant yàlla nag di leen santal yàlla alquran nee na boo sànnee jam du yow de yàlla la nee na am na ci mbir yi yoo xam ni yàlla rek moo la koy tànnal nee na li gën a jafe li lenn mag ñi di wax nee na jafe woon na jamono bu nekk waaye jamono bii la gën a jafe te mooy la woon ñawoon fawoon nee na loolu jafe na lool de ci jamono bii nee na waaye loolu yàlla defal na leen ko nag ndax nee na nii mu toogee nii nee na bàyyam Seydou Aliou nii la daan toogee ak ñi ma ñi ñu tudd ñëpp seen bàyyi ak seen mamay nii la toogee nee na ñi ñu fi tudd ñëpp nit ñi ñëw ñëpp te xam na leen nee na seen bàyyi ak seen maam yi nii lañ daan toogee Seydou Aliou mu mel na kon nee na mu mel na kon lépp lu yàlla joxoon si yàlla yàlla dafa jox dafa leen jox ci yéen ñi nee na lépp lu yàlla joxoon Seydou Aliou kon na ngeen xam ni yéen ñii yàlla jox na leen ci cër mu ko jaar rek seen bàyyi ak seen maam yi nee na te loolu mi ngi ko jaarale ci seen bàyyi ak seen maam yi àndoon ak moom ci ngor àndoon ak moom ci ngor ak ci diine ak ci diine ak ci l'islam kon bu fekkee dem nañu lu yàgg kon nee na bu fekkee dem nañu lu yàgg mu mel na ñoom ci lamb sa loxo ci sa jaboot nee na mu mel ne ñooña àndoon ak Seydou Aliou ku ci lamb sa loxo jaboot gis ko wala nga daj ko ci kër Seydou Aliou nee na jamono kon daal loolu ci lañ war a jëkkee sant yàlla nee na Seydou Aliou ci boppam mënawut taxaw daje ak moom nee na mënawut taxaw te dajeeg Seydou Aliou de ndax sëriñ ñu Seydou Aliou ku ne xam na ko muy Cheikh Seydou Aliou Mari ñi àndoon ak moom nee na ñi àndoon ak moom ñuy nawlante ñuy nawlante jox nañu ko ci jox na ko ci lu bëree bëri nee na Seydou Aliou yàlla jox na ko ca lu bëree bëri daal di Seydou Aliou du gën a bëgg moom yàlla doxoo mu àndoon ak moom ndax li Seydou Aliou li Seydou Aliou Mali gënoon a bëgg loolu la yàlla dogal Seydou Aliou àndoon ak moom ci loolu Seydou Aliou Mali doon na jàngale yëg na ni Seydou Aliou am na ci lu bëree bëri nee na ni yëg leen ni Seydou Aliou am na ci lu bëree bëri yëg na ni Seydou Aliou am na ci lu bëree bëri yëg na ni Seydou Aliou am na ci lu bëree bëri Seydou Mali doon na liggéey lu ngir barke Seydou Aliou Mali doon na liggéey lu ngir barke Seydou Aliou def na ci lu bëree bëri Seydou Aliou def na ci lu bëree bëri Seydou Aliou Mali nee na Seydou Aliou Mali ah mu nekk ci Tiawal mu xam ne bu ma saan dem nee na ba mu nekkee Tiawal mu xam ne bu fa ma saan dem dana la yëg dana la yëg waaye mel Seydou Aliou sax moo ci ëpp lu mu ko yëg mu mel ne nag Seydou Aliou sax mu xam ne ya fa laan dem moom moo ci ëpp lu ko Seydou Aliou Mali yëg kon la mu jëlee woon ci moom ñu doon ko doxal fii seen bàyyi ak seen maam yi àndak moom nee na kon la mu jëlee woon ci Seydou Aliou Mali ñëw di ko doxal fii seen bàyyi ak seen maam yi ànd ci ak moom
ci jamono wé jëf yi jëf yi ñu jëf ñu sant askay ko di ku ñew ñu askay néna jamono yoy jëf yi daan jëf te jëf yi santon askay ku mësa ñew ni askay ci jamono yoy ñu yagge ci jamono yoy ni mu yagge lolé yalla diko samal ci jarin ba ci am ak jamono yi néna lolé nak yalla diko samal sayyid alin bañu aksi ci jamono bi ah ku mëna ci jarin bay won ñu al jabor néna ku melni sayyid alin bayyi won ay ak jabor diir bi ni mu yagge néna diir bi ni mu yagge nga ñew fekk tay ji néna nga ñew fekk tay ji gënal la rafeti néna bu fekke jabor di gënul la rafeti ñu mel sedd sedd na xol ci la ki ko bayyi won mo ci dalin ba néna ni mu mel sedd na xol ki ko fi bayyi won mi sayyid alin ba diina dong la woti fi néna sayyid alin diina dong la daan woti fi sen bayyo ñi ko jikko won ci ci ñu and ak mom bu ñu yépp ñu andam ba sax néna sen bayyi ak sen mam yi ñi ko jikko do wuy ci and ci ak mom ba yalla jëli leen fi ñu dem and ak mom sayyid alin bursa bu nga wante na yalla nangul won sen bir ye kon néna bu fekkon nak ñoña andon ak sayyid alin yalla nangul won sen bir ye kon bu ñu ci kër ci kër sayyid alin bi da nga an ana ñi fi nekkon kon bo dikké ci kër sayyid alin bi da nga nan waw ana ñi fi nekkon wala ala fi nekkon wala waw ana la fi nekkon waye ñu ñi bu ñu gisoon ci neena waye ñoo ñe mak ñoo ñe bu ñu delsi won tay ji ana ñi fi nekkon duñ ni mukk ana ñi fi nekkon duñ ñi ko ana fi nekkon duñ ni mukkit ana la fi nekkon lool la baaxu yalla baaxal mbir ci yaay ngam mom ci na fa ale neena lool nak yalla baaxal bu mu baaxal mbir sey taalim ba ci lañ amé lool yaay nak neena sey daalu nak toujours ñu ko wax toujours ñu diko wax da daan wax ni bokku na ci mandar gam texé ci bu febaré ci bu febaré da daan wax lolu bokku na ci mandar gam texé yalla won la sa gannaaw nan lay mel ci yoy goor yalla won la sa gannaaw nan lay mel ci joggé goor té mom bu fu jëlé jom fu gatt la té mom ba fi joggé ak légui juroom fukki at la bam ko waxé nga xamnu won nan la démé néna mom bam leen di wax lolu ñom sax xamuñu won deug deug wax joju nu mu démé waye ci baaxu yalla ak yermane waye ci baaxu yalla ak yermane bu fi yoy legi ni nga xam gis nañ ko ci gannaaw bim fi joge ak legi mom sey dalim ni nga xam ni gis nañ ko mu xew fi ci gannaaw sey dalim ah duñu ni moma de waye ci la bok neena lu mën lu rafa lu ñe ke yemu gisoon li ci la bok neena duñ ni moma de waye danañ rafet njoktu ni sey dalim keut lamu gisoon ba tax mu wax lolu li xew ni ci kër gi ci jamono bi lolu ci la bok mu ngi la be sa rat ci la jamono ci mo juma ji bayu ko won neena bu melne bu ngeen xolé juma ju niñ ko bessé li ni lolu sey dalin bayu fi won juma ji te xol won def lan ko te sey dalin waxul won ni bu mo fi joge da ngeen keur ci keur yi pour defar juma de te ni nga xamni non la abi yeb yim na ko yim ci yalla neena te di juma ji amé kep ku yim ci walu yalla dana la yim ndax bu fi joge neena ndax bam fi joge bay fi ni won neena bay ñu fi baye len fi ñom ñi jabon gi do tax ben yoon bu ñu fay tabaxé juma neena ma suñu jog ben yoon di wër réew mi naan dimbali leen ni ngir dañoo bëgg tabax juma ci dafa réew ben bi taxaw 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 ni ku ñu gis ko neena demu ñu fenn te da ngeen gis juma ji dafa yewu rek da ngeen dañoo ben bis rek taxaw ni ku ñew gis juma ji diko yeen ñu yaakaar ko sax rek ci ñam to loon neena ñu yaakaar ko sax nak ñu yokkon ko sax na juma ji tollu won juma ji fi bes ni moko ëpp do xalat neena man ñu do xalat na ndax mborom mu juju neena ñu daan xalat naan juma ji niñ ko reeyele ni fan lañuy jëlé mbolo mu fi dugg bobé bobé mu nekké bes ba fi ñu koy taxawé bi fi ñu tollu aju mu bule daan ko tan daan ram bi ci daaw neena ba juma ji nekké bes ba fi ñu toll ni aju mu bu jot ñom ñi kilifa yi dañuy am kess ndax day fess fess ba am nit ñoo xamni ci naat yi lañu taxaw mu mel na neena mu mel nak ci goor ak jigen ci goor ak jigen kep yalla bo rek ci xex yaay ba kep ku yalla boole ci texe sayyid alin ba dañ la gis ci mborom dañ la gis ci mborom sayyid alin kon neena kon la seen baye do ñaan ci yaay and ak mom yalla na mu neen ko la seen baye do ñaan ak seen mam yi andon ak sayyid alin lolu yalla nangu nako ndax mbolo mo xamni ci diine rek lañu and ndax mbolo mo xamni ci diine rek lañu and ci l'islam rek lañu and ci l'islam rek lañu and ci ngor rek lañu and ci ngor rek lañu and lolu yalla ko mo ko mo mo ngor ko fa ko mo ko mo ko mo fa di jamam ci dara yaqku neena lolu yalla rek moko meuna fabriquer jamam te dara yaqku kon neena kon jigen ni yeen jigen ni
néna fuñu massa tuddé goor ñu baax tuddu nañ ci wét ke jigéen ñu baax yalla yalla bayna ci yalla ñu tuddé ay goor yu baax amna ay jigéen yu baax yu do nek néna yalla nak mayna sayyid ali fuñu tuddé ay goor yu baax amna ay jigéen yu baax yu fa nek ñom ñi nek ma xol waxuma wax ñu def way teul giñ ci gam ci yalla rek man lañ ci am yoru adwar néna yeen ñi nak waxul sax li ngeen di def ci walu yalla waye ciofel bëgg li ngeen bëgg sayyid ali nak mën ngeen ci am taxé aduna ak alakhirah mandarga yi nga xamni mo lañu gisi goor ñi demu baye len gannaaw néna mandarga yi nga xamni mom lañu gisi goor ñi demu ñu baye len gannaaw wa di yalla bo gi mbolo mi ci mborom ko ci bi juma bi néna fo gisé mbolom goor ñi ci bir juma bi ñi julli wa di yalla mbar me amu baye ba mo baye ko won néna mbar me xam ngeen ni sayyid ali baye ko fi won tay jigen rek ñoo fay ne julli wosifa buñ taxawé ñu taxaw luy dem ñu bokku néna fu goor ñi taxawé ci bir jaaka ji yeen yeen ngi ci mbar mi lu goor ñi def ngeen def yeen nak lool dama doon ñaan néna sayyid ali lool doom mu la doon ñaan kon néna kon ñu ko baye ñu may baye ak mam yi ñu dem ba seri seut di ko def ak seen doom néna kon ni mu maye baye ak mam yi seri seut di ko def ak seen doom kon ñu dem ñu yalla yalla bol lu ya yalla samal ko ba seri seut ak seen doom di ko def néna kon ñun ñi li yalla yalla samal ko ba suñu seut ak suñu doom di ko def taw muy wéy di wéy néna mi wéy di wéy rek lepp ñaan ñaan nangu ñaan ci dañu néna li lepp rek nangu ñaanu sayyid ali mag néna bis bi nak di bis bu mag ngeen ziaré ko xamni néna ngeen ziaré ko xamni sa waxuma sa li di way ziaré ci ko doon na néna ziaré ko si mom mi rek doyon na wax deug yalla ci ben bis bu mo doon néna ci bis bu mën ci doon rawatina bis bi nga xamni dañ ngi ziaré bo xam néna rawatina yow mu ashura bi nga xamni santana santane nañ ci ziaré borom xam xam ngeen dem ziaré ci ngeen dem ziaré ci sayyid ali noon.